قد قال موسى خادم الخديم لمن هوى تخدم الخديم يا سائلي عن سبب التوهيم يوم خروج شيخنا القديم من داره تدعى بمكة باي بإذن خالق البرايا الباي عرفت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر taarix ba mooy junneeg ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bilee woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xoli dellu seeti kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba yi njaajaar laa ngi teeni newedam man ku xamul laa dul ku xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam baal ko dal bu mu ko xul falaayam na jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xame dugalam te jéema roy rijaalullahi te jéema rey kullu jaanillahi alxayru fi maxtaar wal muxtaaru laa billazi nufuusakum taxtaaru ajjaakum min al ilaahi noor Bamba jagoo kuraala sandanoo Bamba jaara nooni yàlla jaara fil barri wal bahri wa naala dara seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daane ngonoon yu bon ya Bamba jaada ñoom jaadu nafsi boobee sëriñ saami konaa fi ak si xaatal du fil bari la wax seytaan tab ka boo xayral waraaw daana noobal bu engagé ba xeex ca géer ba nuroowul ak siin keroog ba yoon ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa duna lay déglu ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba yal demam ga taarix ba ma jëy sasin mooy at ma moo diglu sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi daali defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaay Mbàkke ximatil xadimi lil maxdoomi fil bari fanduleen ilaa tanzili la daam wesar ca boonu yoonu géej jalaay bëgg a way ngeen xam ne Bamba géej ga boo ko xamul rek jëndaaw sa kër jawaabu Abdullahi loola moo wóor nee na dokkoon ak dem gi wala nasraanu dekkoon billaahi ñëpp dem niiraan ngir boobee doomi soxna yaa ngi kaanu di dëkku seebi buuy fam nasraanu ñi jaxasoo kàngami ak nasraanu ñi defi xaadi ñi di ànd ak naari yi doomi soxna daldi sampi daara te donga yaa jigéen ña mel ne saara sire mu ànd ak saara yendu caawoo ndaw jaxasoo mbambaara te tug caawoo sëriñ si ànd ak buuri faf di daani ñee di tux di foon ña lay doxaani ñi la di wàññilu ña lay bandaani ñi la di tariyaaxi ñi lay waañaani góor ñaar jigéen ñi jaxasoo di jaaxaan lambu yeesal sabar ay yëpp jaaxaan kenn amatul xam julli waj illaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi lislaam jooy
islaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne lambaay Seex Bamba dal di ñaan ci barkebu jiili na yàlla maay saafiu kullu jiili maay xaadimu rasuuli fi soodaali maay rammu xarnu bi ani niiraani bu yàlla dal di siñe jox yonen ba mu siñe gaaya dal di jiital Bamba lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yan ba Bamba ne maay na ma dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ci yéen bi doon ab si keroog la ñaan bu yàlla yoonu géej ngir nga liggéeyal Mustafa may géej ngir boobee buur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci addina ak laaxira faf di ko giiroo ku ne damaa koy jël te naa sama goro baxaa bi mu jaxate naa ko yit kan jengal te jublu buntu buur yi cey kon Seex Bamba naa ko hasbiya lillaahu dëran wala ilaaha illallaah man yàlla doy na ma to doyloo naa ko maa indakum yéen fa du jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jàngal ma saaru wóot de koon doo jàng billaahi taalaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ila lladiina zalamoo xaaluu li yarkan mooy jawaabi xaabi Bamba ka tontu woon wanta xaabi kew la Bamba giñ banaa billaahi tey fase naa àdduna jullullaahi aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zalani kablu wa ba'dahu anniya akbar wa lam amin laha likawniya dar gulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa khamini duma ko ba'da zawji ma ko batta na dem se góor lañ mun xata بيوت الذي لدى النصارى ترى بما لدى الله لو متراويل لمن إلى نصارى مالا لكي ينال مكنة أو مالا هو ولي لا نصارى خدم هاد خدد أنصار إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا اليهود والنصارى إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا اليهود والنصارى حول بمبتي نفب ينبا وتلكو يالا بدم ما يومبا ngir bëgg ramu jamono yonen ba Tuuba li man balaga moo di yen ba yen ba yenoo xutbu ya ak lab daaya te attenuñ ko moo ko fabraw gaaya dëngriñ ji wëy te tawatul balaaya suratul ahwaal islam ci daaya sëriñ si naaxis lañu bambaay kaamil ba yëpp ay suq lañu bambaay kaabal man saka fi dalika fal jarribi o may jarib baabi taxarrubi jaayante naa ci yàlla te dootul xaj rijaale see danañ ko mus la sakki loolaa taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybatiya ramu réew mi sababu xaybatiya anna Allah araada an anaala minu jaar وأن أكون سافيا لقومي وأن أكون خادما في دومي وأن أكون سافيا لقومي وأن أكون خادما في دومي جمومات لبما سنجباري بإذن حافظ برايا الباري يكون نتال بيغور تشويلا مرمو غوربو غور يالا يلا ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari saytaane dem xole ko nasraan bi
ne leen jihaad lay fexe fii Soodaani tubaab yi yónnee ba jiwi siglu kër ga gisee balag doo gis fa téereeg war ga ca moomaat la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la yàlla xiir borom Ndar moo Sëriñ Tuuba muy ji leen Ndar Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole ko waajuru naa dem ba kebe tubaab bana leen bambalaay gëwee ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab banqaase mooy tiitër ba dinaa falat banqaase de jubóor ba sànni ca àll ba tasaare toor ba Maam Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkkee dër dër njortoo ko lam du julbe buurab ñooro mbaa Seexu Maalik ba imaamu ñooro mbaa Seexu Abdu Xaadir Tijaani ma xare Samba Saajo fil diiraani ca moomaat la gañ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam jarbaat ba mu jébbuloon dem tuub peyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi ci Ababakar Carga Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf Baay ñi ne ko daane te dale na woo fa peñum lambaay danaa leen tàggaleek ay laxasaay te dale na boole sob ci tuumbal ñuy kennoo far ba jaa ngay garbal muy bojj ay gobar di feeñal damu tey boole dóor ak yeew amul far jamu ma nga naan ba leen Seex Bamba mbaa mareen bi murid ji yëpp ma nga naan ba man bi murid ya naa ko Bamba nos na ruuy yow ma alastu yow faral te nooy Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba naa ko dangay kàcci dañuy dem Tuuba boole la tey tekki sa ndomba tànk mu gën a yomb lii nga wax noo lànk da génne des ci ba dal jaxasoo murid ya xaaju mbir ma dal di laxasoo murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jël ba ca dee dem kalaame koog borom Ndar ca Bamba naa leen da ngeen mokk ba mel neew Ndar ca yooyaat la tëntanoor nar meeru boobee la rey muse mani wandeeru teew la gàddaay wuti réewam ñooro di fekk lam du jul be gaayay liiru ba mu demee ba weesu réewam saaru ñu war ko mën ma del si faf ne maamu teew la fekk Bamba ngir tuubal ko ca Bamba naa murid ya ngeen jéggal ko ca moomaat lañu ko woo mu dem Ndar mu sewalanteer ñëw këram daal koy dar mu dellu Ndar tubaab ya far nandal ko kaasi poson malaaka far mandal ko mu del si mbaaj keroog la way ji Yàlla yaa jabal yem na sa tub Mamban ca moomaat la ñu génne ca ya Tuuba di ay jël yaaya tool tànn sëñ ba daldi fay fa Tuuba ak Mbàkke cey te yëkka wuuteeg booba ñu daldi woo sëriñ ba booleeg Samba boog Jolof keroog mu ànd ak Bamba ca Bamba ne ba mu xëyee yi la salar Yàlla ko booleeg Mustafa ak alu Badar keroog la Yàlla xaate banteeg Bamba ala lisaanil haali wa ko yamba laayi wa isem kuru filal faali la Yàlla jox Jibriilu bil ahwaali Bamba ko wax Maam Cerno fi riwaaya monu ko daa xibaar borom wilaaya na nooni Màkka ya defoon njool Màkka na nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke na nooni Màkka ya defoon njool Màkka la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke lañ xaate bante woon alal ijaari la xaate bante Bamba fil asraari ko yónni woon Muhammadul Makkiyu
moo fi yabal si ahmadul mbakki bisu keroog la dam ba ñaane baari fa jari jaaw ba maa la daari dajeg tubaab ya dal di yendu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na buñ ko siiwal nee na keroog la njëkk gis ëlub badar ba mu xëyee si bëgg di béer lañu kadar keroog la way asmaawu ahli badri wala muxaddamaat bu rëy bi nasri bisu keroog lay jàng fil qur'aani alal idaa ba jàgg noon ya daane inna waliyal ilaahu laa yajala dam fanaane ba jasaaliina ñaa ayasa minnillaahu inda jeewa iblisa gis naa day toon biyaawal ne ba mu xëyee basul damal waa Kokki te Bamba ne ba mu xëyee basul damal waa Kokki tàndar ma seeram bal tubaab yey fukki la wax sëriñ Baaji sëriñ Maamur Faal laay yàlla wax ca saaru lan faal isaa laqiitumu lladiina kafaroo way leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo nee na keroog ngelamu la mu doon rambal Jibriil yor ko gomba moom la àndagoo ca burdu wa fardu moo doon doxinu fas wa Bambaay fardu te àndagoo ca burdu wa fardu moo doon doxinu fas wa Bambaay fardu